أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين mbokk waa tamratul iftar ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu wér di rafetlu mboolem baraami ji nga xam ne ñu ngi koy doxal bi koor gi commencé ba léegi nii di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor te lépp yegg ci jàmm tey nag comme ni ngeen ko xamee mooy bisu dimanche programme bi nga xam ne moom moo fa war a dox yaakaar naa comme niñ ko gisee ci kaw moom mooy dayfu tamra mooy ñu dalal gan gi nga xam ne moom lañu war a dalal ci kippaango gi tey nag incha allah ñu am gan gu rëy bindkat bokk tamit ci gëstukat yi mooy Serigne Ousmane Diop yaakaar naa xam naa du ñàkk ñu ko xam ci ëtt bi te ñi ko xamul tamit incha allah tuuti ci kanam dinañ ko xamle bu baax a baax tey nag incha allah suñu gan gi fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo moom mooy dawru shababi fi islahil mujtamail islami maanaam jeunes yi ak waxambaane yi ban rôle lañ am ban liggéey lañ am pour yewenal ak defar société bi mooy tomb bu am solo boo xam ne yaakaar naa jamono ji laaj na ko lool waaye xam naa bala ñuy dugg ci tomb bi dañuy bàyyi sëñ Ousmane mu nuyoo tamit ñaareel ba mu xamal ñu kan mooy sëñ Ousmane fan la jaar ba yegg si fi mu yegg si ak jamono ji ci lan lay yëngu kon xam naa dañ koy bàyyi njëkkanteeg waxtu wi rek bismillah. الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أخرجنا من ظلمة الجهل إلى نور الهداية وأنعمنا مرحلة الشباب وهو مرحلة الطموح والنشاط والقوة والصلاة والسلام على من دعاه الله بأحسن الاسم وهو داعي ما دامت الطيور تطير في الجو وعلى آله وأصحابه الجادين الذين لعبوا في المجتمع الإسلامي دورا كبيرا وجاهدوا في الله حق جهاده واشتروا أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة لإعلاء كلمة الله وبعد mbokki ñu ngi nuyu ñëpp mbokki tamratul iftar ñu ngi nuyu bu baax di ziyaar di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal defal ñu tawfiq ak taysir di am mbégte bu baax a baax ci groupe bi nga xam ne mooy tamratul iftar ni muy doxee ci baraamij yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal saa su nekk rawatina ci weeru koor gi di weer wu yàlla màggal di ñaan suñu borom lépp luñ ko ci jaam suñu borom nangul ñu ko te dencal ñu ko fu yàq yeggul di ñaan tamra tamit liggéey gi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal xam-xam suñu borom gën leen ci defal tawfiq gën leen a dëgëral bu baax a baax sëñ Cheikh bi yow mi nga xam ne moom la yow nañ seqa jotaay bi ñu lay nuyu bu baax di la ziyaara di am mbégte ci yow bu baax a baax a baax ginnaaw loolu mu mel ne yaa ngi laaj bu am solo mooy ndongalu su xeebule Ousmane Diop Taysir jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj boobu nga laaj mooy suñu jaaruwaay ci sàkku li nga xam ne mooy xam-xam mu mel ne suñu njàngum xam-xam xam naa dañ koy wax ci ak tënk rek ndax day mel ne xaw naa gudd tuuti mu mel ne suñu marxala jàng alquran moom ñu ngi ko jàngee fii ci Touba ci suñu daaray maam di ñuy wax Mame Balla Gaye ci loxoy ku ñuy wax doomam di ñuy wax Abdoul Ahad Gaye ci moom lañ mokkale alquran ba yàlla dogal ñu bind fa kaamil ba jot fa jàng leen ci téere majalis yi ginnaaw ba tamit ci lañ intiqal daal di dem ci jànguwaay boobu ñuy wax mahadu taysir al asir li tahfiz al quran al karim wa dirasat al ulum al shar'iyya ci jànguwaay boo xam ne bu ñu xam la ci Ndar ci daaray Serigne Mor Diop ci bañ fa demee tamit fa lañ continuer suñu njàngum majalis ci doomu Serigne Mor bu ñu wax Serigne Mouhamadul Xayr xafidahullah wa raah wa atala baqaa ci moom lañ jàngee téere yu bari ci yu aju ci majalis ba yàlla dogal ñu am benn mustawa al ilmi tamit yàlla dogal ñu dem ci Louga ci jànguwaayu Serigne Abbas Sall boobu mooy mahadul islam al aali ñu koy wax xanafiya foofu tamit fa lañ jàngee fa lañ amee shahada boo xam ne i'dadiya la am nañ ko fa jàngat ñetti at daal di am shahada baccalauréat bi ñu amee shahada baccalauréat yàlla dogal subhanahu wa taala ñu def mughamara génn réew mi daal di dem al maghribul arabi bañ demee tamit yàlla dogal defal ñu tawfiq ñu iltihaq ci jaamiul xarawiyin
ci ville bu ñu wax ville religieuse mooy Madina diiniya boo xam ne Faas lañ koy wax yaakaar naa ñu bari xam nañ ko fa lañ jàngee ci marhala ula nihai saani nihai thalith nihai ba yàlla dogal fa ñu am fa shahada alimiya mooy mook ijaza rek on la ijaza mooy licence biñ ko amee foofu tamit yàlla dogal ñu iltihaq ci beneen jaamia bu nekk ci nafsul madina ci madina Faas boobu ñu koy wax jaamia Sidi Mouhamed bin Abdallah jàng fa ñaari at am master mooy magistère ci al-lugha al-arabiyya wa tawasul bayna thaqafat ba ñu amee suñu master daal ci la yàlla dogal borom bi subhanahu wa taala dogal ñu ñibbisiwaat fii ci Sénégal biñ njëkkee tamit jàngal lañ al azhar bi nga xam ne moo nekk Ndar farau Ndar bi nga xam ne suñu Abdul Ahad lañ ko tuddee jàngal nañ fa benn at ba jeexee ñu musharaka ci concours bi nga xam ne mooy école normale supérieure ñu daal di jàll ci bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a jël ñu takwin ñu fa yàlla dogal biñ suñu takwin jeexee tamit suñu formation jeexee ñu affecté ñu Matam yàlla dogal tamit ñu amal beneen affectation biir Touba ba waxtu wi ñuy wax ak yéen ci gàttal daal ñu ngi jàngale ci madrasa i'dadiya Ndindi Sefa Ndindi bi nga xam ne moo nekk ci biir Touba ci Ndindi ci bu Sëñ Fallu loolu daal xam naa ci gàttal mooy suñu jaar-jaar ci tënk rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. ok jazakumullahu xayran sëñ Ousmane ci leeral yu am solo yooyu yaakaar naa képp ku ko déglu boo fekkoon miinoo sëñ Ousmane da nga xam moom mooy kan alhamdulilah di am yaakaar ni kon tomb bi nga xam ne indi nañ ko dana ko waxtaane bu jaar yoon xel dana ci dal waaye xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan wu amee solo noonu tamit dana baax ñu xam sëñ Ousmane ci yan tomb la nar a jaar ngir waxtaan wi ci yan tomb la ko nar a teg. jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu mu mel ne comme ni nga ko waxee sa njëlbeenu ubbi rek bi nga ubbi nga wax mawdu bi muy mawdu boo xam ne bu am solo la bu yitteel la ci jamono ji mooy dawru shababi fi islahi al mujtama al islami muy tomb boo xam ne bu am solo la tomb bi nag pour ñu mën koo waxtaane dañ ko bëggoon a tënk ci ay tomb maanaam mawdu bi pour ñu waxtaane ko dañ ko bëggoon tënk ci ay tomb te tomb yi mooy bi ci njëkk mooy bëgg nañoo xamle li nga xam ne lan mooy sabab ak solo si nga xam ne am na ko mooy waxambaane mooy lan ak solo si nga xam ne waxambaane am na ko mooy tomb bu njëkk bi tomb ñaareel bi ñu bëgg koo tënk ci déggin bi nga xam ne lan mooy dégginu comme waxambaane daa jóg ngir lan defar société l'islam fawti munta ñaar ñu ñàkk ñu xamle lan mooy dégginu digle lu baax ak tere lu bon déggin bi nan la ko l'islam déggee ndax moom ci loolu la mën a jaare ba mën a yëwanal li nga xam ne mooy société bi kon moo tax tombu ñaare bi dañ ciy waxtaan ci déggin ban déggin mooy déggin bi nga xam ne am nañ ko ci digle lu baax ak tere lu bon ñetteel tomb bi ñu bëgg koo waxtaane ci jumtukaay wala yoon yi nga xam ne moom la digle lu baax ak tere lu bon am ndax ku nekk xam na ne ñaar yooyu ci la waxambaane bi di mën a jaar ba mën a defar société bi nga xam ne mooy société l'islam ndax mënta ñàkk ñeenteelu tomb bi te mooy bu mujj bi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaane te mooy danger yi nga xam ne bàyyi digle lu baax ak tere lu bon am na ko danger ndax bépp mujtama boo xam ne amul loolu day mel ne loolu buñ ko bàyyee rek day doon loo xam ne mujtama boobu day dund ci erreur boo xam ne bu rëy la kon mooy tomb bu mujj bi nga xam ne moom la ñu mujjee incha allah kon daal xam naa si ñeenti tomb yooyu ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi incha allahu taala. jërëjëf sëriñ Ousmane ci leeral gi nga leeral tomb yi nga xam ne ci nga nar a tënku ngir waxtaan wu am solo wi xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek comme que dañuy waxtaane maanaam waxambaane yi ak rôle bi ñu war a jouer ci mujtama bi loolu dana baax kon ñu dugg ci tomb bu njëkk bi laaj lan mooy ak waxambaane bu ñu waxee ak waxambaane mooy lan ci dundug nit ki ak san solo la ci am lan mooy ak waxambaane ak san solo la am ci dundug nit ki. jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu nga xam ne moom mooy suñu tomb bu njëkk xam le lan mooy waxambaane daa doon loo xam ne xamle ko xam naa ne lu jafe lay doon ndax boroom xam-xam yi dañ cee indi ay taarif yu baree bari yoo xam ne pour jël benn taarif rek
nga xam ne dañ cee wuute lu bëree bëri pour jël benn taarif daan lii mooy waxambaane dana doon loo xam ne lu jafe la waaye danañ ci indi ab taarif boo xam ne yaakaar naa ku nekk ci marxala bi nga toll maanaam ku nekk da nga ci mën a jariñu bu ñu waxee waxambaane mooy ashabab waxambaane mooy lañ ci langue arabe dañ naan mooy lu bees mooy ak bees ak loo xam ne dafay door a sosu mooy lu bees man kon nit ki bu fekkee dafa àgg ci ak waxambaane dafa mel daal kooku maanaam ku bees lañ ko mooy lu bees kon ashabab mooy alxadaasa boo demee ci mu'jamul wasit dafay wax ne bu ñu waxee sabab sax mooy lan mooy koo xam ne jot na àgg na foo xam ne àgg na ci waxtu woo xam ne mën naa gént nga xam nekk na mukallaf ba ci année bi mu àggee ci ak rujula nga xam nekk na ci ak dëgg-dëgg ak ngóor loolu la ñuy wax ashabab man adraka sinnal bulughi ila sinnil rujula nga xam ne ci luxa kon loolu la ñuy tuddee maanaam li nga xam ne mooy ashabab am na ay baar yu bari yoo xam ne ay muraadifam la bokk na ci muraad mooy fatan dañ ko wax sabi nga xam ne foofu mooy kon li ñu jubli rek mooy force ak cawarte ak xamaas ak xaraka yooyu daanaka mooy ay muraadifam kon waxambaane bu ñu ko waxee mooy loo xam ne lu sos la lu bees tàq bu dee ci istilaax nag nga xam noonu ni ñu ko taarifee nga xam ne maanaam taarif yi ci dikk bari na lool moo tax amal ko benn taarif boo xam ne moo xam borom xam-xam dañ ci wute ku nekk indi nga ay taarif yu bari waaye taarif bi nga xam ne moom lañ ci bind daan ashabab huwa fatratun zamaniya muhimma min al fatrat allati yamurru biha al insan dañ naan mooy benn période la boo xam ne benn jamono la boo doon boo xam ne bu am solo ci jamono yi nga xam ne doomu aadama mi dana ko romb maanaam jamono bu am solo la boo xam ne bu yitteel ci jamono yi nga xam ne doomu aadama mi dana ko romb ci ak dundam kon loolu lañ tuddee sabab ci gàttal ci taarif boo xam ne pour ñu mën koo jàpp kon benn fatara la mooy benn jamono la boo xam ne bu am solo la ci jamono yi nga xam ne doomu aadama ak dundam dana ca jaar nga xam ne dañ naan mooy fi nga xam ne doomu aadama bi àgg na ci fukki at ak juróom ba keroog mi am 30 ans dañuy wax ne kooku foofu mooy loolu lañ tuddee jamono yi waxambaane nga xam ne fi mu amee fukki at ak juróom ba fi mu amee fanweer ak ñaari diggante boobu moom la ñuy tuddee marxalatu shabab di marxala boo xam ne di jamono tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu am solo la nga xam ne li tax mu am solo mooy daanaka boo xoolee société bu nekk ci àdduna bi ci ñi toll ci at yu toll noonu daa mel ne ci ñoom la ñuy gën a basé wu ci ñoom la ñuy gën a sukkandiku nga xam ne ñi nga xam ne àggaguñ ci jamono nga xam ne ay xale lañ ci ñoom la ñuy sukkandiku mooy waxambaane yooyu waaye ñi nga xam ne ñoo dem ba nekk âgé tamit boo xoolee ci ñoom la ñuy sukkandiku moo tax ñu ne dafa nekk kon tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu am solo la ci dundug doomu aadama bi looloo tax ñuy wax ne di bamtu lu baree bari di wax ne bépp maanaam shaabu mooy bépp maanaam shaabu population boo xam ne ay waxambaaneem dañoo nekk ñoo xam ne ñu farlu lañ nekk ñoo xam ne ñu am yitte lañ ñoo xam ne ñu am positif lañ boo xoolee société boobu daanaka ñuy ëpp ak développement maanaam bépp société boo xam ne ay waxambaaneem dañoo farlu nekk ñoo xam ne ñu am yitte lañ société boobu toujours da nga koy gis mu nekk société boo xam ne dafay am taqaddum waaye dafay am tatawur am gu mu am solo moom tolluwaay boobu moo tax sunu borom subhanahu wa ta'ala da ko junj ci biir alquran wax ne الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير gisoo kon sunu borom ma ngay junj foofu tolluwaay boobu nga xam ne mooy tolluwaayu shabab wax ne sunu borom moo leen bind yéen doomu aadama yi ci ak faible ginnaaw ba ngeen jógee ci faible googu mu bindal defal leen ngeen ñu am kattan gisoo xuwa googu moom mooy la ñuy wax ne mooy jamonoy waxambaane ginnaaw ba ngeen jógee ci waxambaane googu mu def leen ngeen nekkaat ñu faible xam da ngeen jëm ci ak màggat kon su boobaa jëm ci ak be jaaw kon sunu borom gisoo kon junj na foofu maanaam ginnaaw bi nit ki amee dof dafa mel da jimaat ci xuwa googu mooy marxala loolu tax suñu borom da ko junj foofu xam ne daa nekk tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu am solo la boo xam ne doomu aadama bi mën na ci réaliser lu baree bari wax ne si mujjantal aaya bi suñu borom mooy bind lu ko soob te mooy aji xam ji mooy ki nga xam ne dafa nekk koo xam ne ku am kattan la kon loolu da tegtal ne kon maanaam sabab
dafa nekk loo xam ne maanaam kon bu ci gàttal mën nañu wax ne loolu mooy xamle ak waxambaane maanaam pour tënk ko loolu tamit mooy tegtal ne tamit ne waxambaane tamit dafa nekk loo xam ne tolluwaay la boo xam ne bu am solo nga xam ne day nit ki day dafa mel ne ci diggante bi lay nekk nga xam ne day faible dama yàgg mu amaat kattan waaye dafa mel ne delluwaat ci li nga xam ne mooy ak faible nga xam ci diggante boobu nga xam ne moom suñu borom wax xuwa boobu jamono boobu mën na fee réaliser lu bëree bëri moo tax suñu borom wax ne mi summa jaala min baadi dofin quwa summa jaala min baadi quwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al alimu al qadir kon ci gàttal daal loolu mooy xamle ak lan mooy ak waxambaane ak am solo gi nga xam ne waxambaane am na ko ndax lan ndax bépp société boo xam ne ay waxambaane dañoo xam seen bopp nekk ñoo xam jàdduna lañ société boobu day nekk société boo xam ne bu ñuy seen mu jëm ca kaw lay doon société la boo xam ne toujours ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ak mag ñi ñëpp dañuy sukkandiku ñoom di leen jàppale bu baax a baax pour société boobu mën a am taxaddum mën a am tatawur kon daal loolu mooy xamle ak waxambaane ci gàttal ci tënk ak solo si nga xam ne waxambaane am na ko. macha allah Serigne Ousmane ci xamale gi nga ñu xamale lan mooy ak waxambaane xam naa li ci ëpp solo mooy comme li nga wax rek mooy benn diggante benn jamono étape la boo xam ne ci étape bi nga xam ne nit ki da ciy jaar ci ak dundam la buñ dégloo say wax kon day mel ni kon bokk na ci étape yi nga ëpp solo yi nga xam ne ci la nit ki di jaar muy étape boo xam ni bu ca defaroo rek dundam gi li ci des lépp mën na baax waaye bu ca yàqoo jaar ci jàdd ci yoon rek mën nañu bañ a am yaakaar ci moom mi commencé lii fi mu amee fukki at ak juróom ba fa muy amee fanweeri at alhamdulilah xam naa ku ko déglu bu baax kon da nga xam la nooy ak waxambaane waaye pour njëkkante waxtu bi rek xam naa dañuy dem ci tomb bu ñaareel bi muy comme que dañuy wax ci rôle bi shabab yi war a suyee léegi kon il faut ñu dugg ci digle ak tere maanaam digle lu baax ak tere lu ñaaw nan lañ ko mën a déggee buñ ko bëggee dégg daal mooy lan mooy digle lu baax ak tere lu ñaaw. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi jëli si waat di leen nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu laaj yi bu baax a baax comme que waxambaane wi xam nañ lan mooy waxambaane ak am solo goo xam ne am na ko solo te waxambaane wi ci l'islam daf ko yittewoo lool ngir lan mu defaral ko li nga xam ne mooy mujtamaul islami ku ta munta ñàkkati mu jaare ko ci li nga xam ne moom mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar maanaam lan mooy dégginam digle lu baax tere lu bon dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ponk yu am solo la yu fondamentaux la ci l'islam yi nga xam ne dafa mel ne ci la ñuy garder ci la ñuy aaree opinion publique bi maanaam ra'yul aam ci lañ koy mën a aaree saytu ko bu baax a baax waaye digle lu baax tere lu bon tamit mooy li nga xam ne moom mooy xeex lépp loo xam ne ak yàqute la waaye lépp loo xam ne ak jéngate la li koy xeex ba mu jógee fi mooy digle lu baax ak tere lu bon ndax société boo xam ne amul yooyu rek pour yooyu mën faa jógee day jafe lool waaye digle lu baax tere lu bon tamit mooy li nga xam ne mooy sàmm valeur yi xeet bi mooy sàmm qiyamul umma mooy sàmm tamit jikko yi nga xam ne umma bi am na ko mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon munta ñàkk dañuy aajowoo saa su nekk ay waxambaane yoo xam ne dañuy nekk waxambaane yu farlu nekk mbaxawaane yoo xam ne yu am conscience lañ ñoo xam ne dañuy wattu nekk ay waxambaane yoo xam ne saa su nekk dañuy woote jëm ci digle lu baax ak di tere lu bon loolu nag depuis bi ñu yàlla sunu borom subhanahu wa taala xéewali diine ji ba léegi loolu mooy li nga xam ne munta ñàkk ñu aajoo ko mooy ay waxambaane yoo xam ne dañuy taxaw di aar di digle lu baax di tere lu bon ngir li nga xam ne mooy kalimatullah yi nekk loo xam ne dafay jëm ci kaw diine itam mën a nekk loo xam ne dafay wisaaroo bu baax a baax comme ni ko yonente bi alayhi salatu salaam bëggee faaw tamit ñu am ay waxambaane yoo xam ne dañuy nekk ñoo xam ne dañuy taxaw di laabire xeet wi mooy di leen woo jëmee leen ci yàlla fexe ñuy rafetal seen jikko di leen woo ci ak rafetal di leen woo ci lépp loo xam ne naka sudul noonu la ñu fexe koo bàyyi ndax loolu mënut a ñàkk nekk ay waxambaane yoo xam ne saa su nekk dañuy jottali li nga xam ne mooy message su yonente bi message su l'islam bi message su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxoon ne ballighu anni walaw aaya nekk ay waxambaane yoo xam ne saa su nekk dañuy fexe ba dëng-dëng yi ak déviation yi am mooy inxiraafaat yi am ñuy fexe ba di ko jubbanti
te loolee ñuy def nag digle googu lu baax ak tere lu bon duñ ci ragal lenn ku leen yedd joo xam da leen yedd loolu saa su nekk l'islam daf koy aajowoo nga xam ne saa su nekk dañuy dox jëm ci yoonu siraatal mustaqim fexe ba jël am mbooloo moo xam ne dañ leen teg ci yoon woowu ngir lan ngir i'laa'u kalimatil haqq ngir li nga xam ne mooy baatu yàlla bi mooy baatu dëgg mooy laa ilaha illallah mën a jëm ca kanam kon dafa mel ne loolu mooy li nga xam ne moo aju ci déggin bi nga xam ne kon yaani mafhumul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar te mooy déggin bi nga xam ne l'islam am na ko ci maanaam digle lu baax ak tere lu bon nga xam ne faaw daal baaw ñuy am ay waxambaane yoo xam ne ñooy mën a orienté nit ñi julli ñi di leen tawjih di leen irshad maanaam di leen orienté di leen teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim te duñ am dara loo xam ne dañ ko cay ragal kon loolu mooy li aju ci digle maanaam déggin bi nga xam ne l'islam am na ko ci digle lu baax ak li nga xam ne moom mooy tere lu bon ci gàttal. macha allah Serigne Ousmane tomb bi leer na te mooy digle lu baax ak tere lu bon ban déggin lañ ci war a am maanaam tere lu ñaaw ban déggin lañ ci war a am kon bu ñu déggee say wax day mel ni kon waxambaane bi kat jamono ji muy toll moom it war na mën a bay waaram ci loolu parce que loolu kat ci lañ koy xaar ndax bokk na moom ci secteur yi ëpp solo yi nga xam ne moom ci la war a mën a jaar pour jouer rôle bi nga xam ne war na ko jouer ci société bi mooy lu am solo comme ni nga ko leerale ndax xaakaar na umma bi bokk na ci li ko gën a ràññale ci yeneen umma yi ci des yëpp mooy dañuy digle lu baax di tere lu ñaaw ba pare boole ko gëm yàlla gu mat sëkk nag comme ni ko alquran waxe kon waxambaane yi dañoo war a bay seen waar ci loolu ñi leen di saytu tamit bay seen waar ci loolu bañ mën koo taxawe niñ ko war a taxawe kon jërëjëf am na solo waaye buñ xamee digle lu baax ak tere lu ñaaw am solo gum am solo ak xamale ko moom mooy lan day aaja tamit nag ñu xam yan moyen fan lañ war a mën a jaar bay digle lu baax di tere lu bon parce que xam gi rek doyul waaye nag dana xam yan moyen yan wasail ci la nit ki war a mën a jàpp sukkandiku ci ba di digle lu baax di tere lu ñaaw yooyu lañ bëgg a laaj sëñ Ousmane. jërëjëf sëñ Cheikh Fall ci tombu laaj boobu nga laaj am na solo lool te mooy ginnaaw bañ xamee ne am nañu l'islam gisee li nga xam ne mooy digle lu baax ak tere lu bon te muy lu yàgg loo xam ne mënut a ñàkk ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala waxoon na ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrajat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yéen xeetu Muhammad yéen ay xeet wi gën waaye nag ci sart mooy ngeen digle lu baax tere lu bon boo xoolee xeet yi nga xam ne mooy bani Israil loolu la yàlla rëbboo mooy dañoo nekkoon ñoo xam ne daawuñ digle lu baax daawuñ tere lu bon lu'ina alladhina kafaru ala lisani Daawuda zalika ma asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun kon xeetu Muhammad kon lim ràññee ko dëgg-dëgg mooy am ay waxambaane ay jëmm yoo xam ne dañuy taxawee loolu nga xam mission boobu kon kii digle lu baax tere lu bon am na yoon yoo xam ne bu ca jaaree ba moo ci lañ mën a islaahi li nga xam ne mooy mujtamaul islami bokk na ci wasaayil yooyu mooy yoon yooyu mooy d'abord ki nga xam ne mooy waxambaane wi digle lu baax di tere lu bon war na nekk koo xam ne day tàmbalee ci boppam nga xam ne moom day tàmbalee ci boppam fexe ba defar boppam ba noppi doon koo xam ne mboolem yi muy digle day doon yoo xam daf koy jëfe ndax l'islam taamuwul mukk nit ki di digle loo xam ne moom du ca njëkk ndax loolu suñu borom moo njëkk a ŋàññ ñooñu nga xam ne dañuy digle loo xam duñu ko def suñu borom mel ne naan ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax yéen da ngeen digal nit ñi ak mbaax te di fàtte seen bopp kon nga gis ne kon waxambaane bi li ñu war a njëkk a def mooy fexe ba lépp lu muy digle mu fexe ba loolee mu nekk loo xam ne moo ca jiitu waaye li muy tere tamit mu fexe ba nekk koo xam ne moo ko njëkk a bàyyi ndax yonent bi alayhi salaam waxoon na ko ci xadis daal ne ba muy wax xadis bi ne ibda bi nafsika summa bi man ta'ud kon nga gis ne kon da ngaa war a tàmbalee sa bopp yonent bi ne na nga tàmbalee sa bopp boo ca paree nga teg ci sa njaboot kon da ngay tàmbalee sa bopp kon da ngaa war a fexe ba islaax sa bopp ba noppi nekk koo xam ne mboolem li ngay digle yaa ca jiitu waaye li ngay tere nga bàyyi ko ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala wax na ci alquran ne ya ayyuha alladhina amanu maanaam boo defaree sa bopp ba noppi nag bu ko defee nga commencé sa ñi nga xam ne ñooy say doom ndax yàlla wax na ne ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaas wal xijaara yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen wattul seen bopp gisoo na ngeen qu anfusakum kon nga gis ne ko nit ki lépp lu muy def ci wattandiku sawara kon boppam la ci war a jiital
boo ca paree nga teg ci say ñoñ mooy ñi nga xam ne mooy say njaboot say doom ak ñi nga xam ne ñooy sa famille qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal hijaara ndax loolu tàmbale gi ngay tàmbale sa bopp mooy tax boo taxawee ci société bi bëgg koo islaax da ngay am ijaaba bu baax a baax nit ñi dañ lay mën a wuyu tey da ngay mën a jeexital ci ñoom bu baax a baax ndax dañuy xam ne yow kat lii ngay def yow yaa leen ca jiitu ba noppi doo leen caa woo ndax sax bëgguñu sax nit ki di digle ca ngaay te du sangu di digle ca ngaay te loolu ku nekk maanaam waxambaane wu nekk boo xam ne ab daa'i la war na fexe ba moytu ko mooy la shaa'ir ba doon wax naan laa tanha an xuluqin wa ta'tiya mislahu aarun alayka ida faalta azimu shaa'ir ba nga doon wax naan bul tere ab jikko ba noppi yow jikko boobu ngay tere yow yaa ngi koy def nee na loolu de boo ko defee gàcce lay doon ci yow boo ko defee loolu gàcce gu rëy la kon nit ki daa war a fexe ba lépp lu muy digle lu baax mooy lu baax mu njëkk koo jëfe waaye lépp lu muy tere mu doon koo xam ne daf koy bàyyi ba noppi kon loolu bokk na ci wasaa'il yi nga xam ne mooy moyen yi nga xam ne moom moo jiitu ci li nga xam ne moom mooy maanaam digle lu baax ak li nga xam ne moom mooy maanaam tere lu baax muy lu am solo ndax yooyu ab wasila la boo xam ne ku nekk war nga ci bàyyi xel bu baax a baax ndax dina dimbale ki nga xam ne mooy waxambaane wi nga xam ne ab daa'i la mu am najaax bu baax a baax ci woote gi muy woote ci yàlla ak islaax gi nga xam ne moom lay islaax li nga xam ne mooy mujtamaul islami bokk na ci wasaayil yooyu te mooy ñaareelu wasila bi li muy tere na doon loo xam ne maanaam dëppoo nañ ci ne lii kat dañ koo tere nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lii kat lu ñu war a tere la nga xam ne amul kenn ku tey wute ci borom xam-xam yi su boobaa dana tax mu am najaax bu baax a baax ci islaax gi muy islaax mooy na fexe daal ba jël yi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lii muy tere kat nekk na loo xam ne maanaam dañ koo tere ndax su boobaa maanaam nga xam ne moom mboolem ñi nga xam ne ay borom xam ne yoo xam ne àgg nañ ci daraja bi ijtihaad mooy nangu nañ ne lii kat dañ koo tere waaye bu mu nekk di tere loo xam ne kat maanaam ak wuute da ca am nga xam ne day nekk loo xam ne sharia du ko jàppee loo xam ne munkar la du ko jàppee loolu maanaam li muy tere bu mu doon loolee moom moo tax ki nga xam kon du jaadu mukk ki nga xam ne dafa nekk ci mazhab boo xam ne mazhab imam Ahmad la muy weddi koo xam ne dafa nekk ci mazhab ba muy tere loo xam ne xëy na la nekk ci mazhab imam Malik dafa nekk loo xam ne ñoom dañoo gis na lii lu jaar yoon la kon daal ku nekk di tere loo xam daal wuute da ca am ndax ku nekk ci borom mazahib yooyu ñoom da nga am ay gis-gis yoo xam ne maanaam da nga istinbaat ci li nga xam ne mooy njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci ijtihaad bu baax ba génne ko teg ko ci ay dalil yu leer kon maanaam ki nga xam ne moo nekk ci mazhab imam Ahmad bu mu di tere ki nekk ci mazhab imam Malik la nga xam ne moom ndax loolu su koy def rek maanaam mën naa bañ a am li nga xam ne moom mooy najaax ci ab daawaam wala islaax bi nga xam ne moom lay islaax ndax ku nekk ci borom mazahib yooyu yi ngay def maanaam ya ngay def daa doon yoo xam ne da nga koo istinbaatu ci alquran istinbaatu ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam istinbaatu ko ci qiyaas istinbaatu ko ci mboolem li nga xam ne maanaam borom xam-xam dañ cee dëppoo ndax dafa am benn qaacida boo xam ne ci bu yàggoon ñuy wax naan man qallada aaliman laqiya Allah saliman képp koo xam ne da ngaa dajeeg borom xam-xam da ngaa taqlid mooy di toppandoo ci jéem a roy borom xam-xam kooku boo dajeeg yàlla da nga doon koo xam ne ko mucc nga kon daal bëgg nañ wasila bi ñaareel bi mooy moyen bi muy jaar mooy bu mu nekk loo xam ne di tere loo xam daal ak wuute da caa am loolu nga xam ne ci diggante borom xam-xam yi nga xam ne dañoo nekkoon ñoo xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci li nga xam ne moom mooy xam-xamul islam bokk na ci wasaayil yooyu tamit mooy na fexe ba doon koo xam ne maanaam na ci njëkk waaye na fexe tamit ba ay waxam ay jëfam nekk loo xam ne bu mu wutee mukk ak waxam nga xam ne day wax nit ñi loo xam ne moom du ko def ndax ñooñu boo xoolee suñu borom subhanahu wa ta'ala tëkku na leen ci alquran yàlla mi ngi wax naan yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm bis penc gëm Muhammad ndax da ngeen wax loo xam ne du ngeen ko jëf kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun loolu de bakkaar bu rëy la mooy ak njëppte am na ci yàlla ki nga xam ne ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun kon waxambaane wi nga xam ne mooy woote jëm ci yàlla wala muy islaax mujtamaul islami war naa fexe bu baax a baax mu fexe ba lim ay jëfam dëppoog ay waxam mu fexe ba li muy diglati mu nekk koo xam ne moom moo ci jiitu bokk na ci wasaayil yooyu ñaareel bi. waaw kay jërëjëf Serigne Ousmane yaakaar naa wax ji leer na yoon yi nga xam ne ci la waxambaane bi war a jaar ba defar penc mi defar société bi yi nga ci tudd am na solo te bokk na ci ni dafa war a tàmbalee ci boppam ak ñi ko jege ñaareel ba tamit li muy tere nekk loo xam ne lu ñu war a tere la
ñetteel ba tamit mu def ci ndànk ndax ku ne xam na ni tere ak digle ndànk-ndànk nga mën a def ngir am ci natija bu baax. ñeenteel ba mooy mu am jikko ju rafet parce que loolu la ñuy séntu ci moom mi digle di tere te tamit mu nekk koo xam ni ko mën a muñ la bañ a yàkkamti. kon macha allah yooyu am na solo lool Cheikh Ousmane. kon nag xam naa comme que digle ak tere noonu la amee solo dana aaja tamit ñu taxawaat penc mi wala société bi nga xam ne ñoom dañoo doyadal digle ak tere desal ko ginnaaw bàyyi ko bañ koo def yooyu yan jafe-jafe la leen mën a indil maanaam bàyyi digle ak bàyyi tere bàyyi digle lu baax tere lu ñaaw yan jafe-jafe la mën a indi ci penc mi. jërëjëf sëñ Cheikh Fall ginnaaw bañ leeralee li nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne waxambaane bi nga xam ne day woote di ci yàlla ngir bëgg a yewanal mujtama islami yi am na ay yoon yu bari yoo xam ne mën na ci jaar ñoo am ñu ci tudd yoo am solo yooyu léegi dañuy dem ci tomb bu mujj bi ngir njëkkanteeg waxtu wi mu mel ne kon lépp dañuy wax ne da koy teg ci digle lu baax ak tere lu bon waaye digle lu baax ak tere lu bon dafa mel ne bàyyi ko danger bu rëy a ngi ci bu rëy a ngi ci ndax li tax ñuy nekk xayru umma maanaam xeet wi nga xam ne ñoo gën faaw dañ caa sartlante mu am mbooloo moo xam dañuy digle lu baax di tere lu bon ndax loolu la sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran da wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnas taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar maanaam da ngeen nekk di gën gi xeet yéen daal yéenay gën gi xeet yéen xeetu Muhammad boo xam ne dañ koo génneel nit ñi yéen a ci gan waaye nag ci sartu mooy da ngeen di digle lu baax lépp loo xam ne lu bon la ngeen tere ko kon day gis ne kon bàyyi digle lu baax ak tere lu bon bu fekkee waxambaane yi defuñu ko yi nga xam ne ñoo ci ëpp solo gën war koo taxawee wala kenn taxawu ko ci julli ñi sax da ngay gis ne kon ñëpp dañuy bokk am bakkaar te danger bi ci nekk tamit tax na dafa mel ne bu fekkee ne digle wuñ lu baax tere wuñ lu bon day mel ne suñu borom day xiirtal ñu bon bu ko defee ñi gën ci ñun buñ tàllee seen loxo ñaan yàlla day mel du leen faale ngir jéppi leen kon ñàkk ñaan ko nangu day mel loolu ñàkk digle lu baax ak tere lu bon mën na koo indi nga xam ne kon mënta ñàkk kon daal te bokk na ci danger yi mu am tamit mooy dafa mel ne bu fekkee digle lu baax ak tere lu bon amul day mel ne mujtama islami ci fawda la ñuy dund maanaam perte bu rëy moo ci am nga xam ne kon mënta ñàkk bu fekkee da loolu dafa am tamit day tax rëbbum yàlla danger bi ci nekk mooy mën naa waral rëbbum yàlla mooy ñàkk a digle lu baax ak tere lu bon mën naa tax rëbbum yàlla wàcc ñu wala iyaazu billah yàlla ñu yàlla musal ci loolu kon daal ñu jàpp ne daal ñàkk a digle lu baax ak tere lu bon loolu danger bu rëy la ci umma islamiya nga xam ne daal mënta ñàkk mu am ay nit ñoo xam ne ay shabab yoo xam ne jaatuuna lañ yoo xam ne waawuna lañ yoo xam ne ñoom ñooy taxawee loolu ngir mën a islaax ngir mën a defar bu baax a baax kon mbokk yi loolu lii daal mooy thème bi nga xam ne indi loon nañu ngir bëgg koo jàngalante wala fàttalante ak yéen. jërëjëf Serigne Ousmane macha allah jazakumullahu xayran kaddu yu leer na kon liñ ci mën a dégg mooy digle lu baax ak tere lu ñaaw kat ñëpp la war rawatina waxambaane yi ndax bépp société boo xam ne bàyyi nga ko rek mën na la indil jafe-jafe yu rëy comme ni mu ko leerale xam naa kon dafa mel ni waxtu wi xam naa lañ ñu mbayoon daanaka jeex na dañuy bàyyi suñu saan mu tàggoo rek indaale kàddum gu mujj. kon sëñ Cheikh kon suñu kàddu gu mujj rek mooy li ñuy def mooy delluwaat santaat yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ñu defal tawfiq ba liñ bëggoon a injaaz mawdu bi nga xam ne bëggoon nañ ko jàngalante ak yéen ñu àggale ko ci jàmm di ñaanal mboolem képp koo xam ne da ngaa nekk ci majmuatul iftar majmuatul tamratul iftar ñaan yàlla defal la tawfiq defal la najaax di jégluwaat ci kàddu yi bu baax a baax in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
waaw kay jërëjëf Serigne Ousmane wax dëgg yàlla am na solo te kontaan nañ lool ci muhaadara bi nga xam ne moom moo nga doon doxal te mu aju woon ci dawru shabab fi islahil mujtamaa al islami wax dëgg yàlla yaakaar naa waa groupe bi yëpp kontaan nañ ci te jël nañ ci maalumaat yu am solo bokk na ci li nga ci leeral mooy wax ñu ak waxambaane mooy lan ak sam solo la am ci dundug nit ki ak digleeg tere nan lañ ko mën a déggee ak yan moyen la nit ki mën a jaar rawatina waxambaane pour di digle di tere ak tamit digleeg tere noonu mu amee solo buñ ko bàyyee yan jafe-jafe la mën a indi ci mujtamaa bi kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu barkeel xam-xam bi te nangul ñu suñu koor ñun ñépp di sant waa groupe bi yépp rawatina ñu doon topp waxtaan wi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala niñ tàmbalee koor gi yàlla nañ ko ni yeggalee te mu nangul ñu ko suñu Cheikh Fall moo doon ànd ak yéen ak sëñ Ousmane Diop wassalaamu aleykum wa rahmatullah